bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. ni yët fi nikah lu tax ñu yéene sëy ndax daf ñuy neex rek wala ñu am plaisir def ko rek dañuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom da daan denc sox te yàlla moo ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yonent bi mooy photo bi ngeen xam ne moom laa leen tegal ngeen koy xool lépp lu ngeen gis ci moom ngeen def ndax nee na mun dañ koo war a roy sax xool ba bu daan nelaw nu muy nelawee bu daan dugg sax ci wanag nu mu fay duggee kon dañ koo war a roy sax ci nu mu daan dencee moo tax mu ne lu tax ñu yéene ko benn dañuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy bëgg tamit ñu def i'faaf tafashihima anil haram bëgg a fegu ba mucc ci mooy ndax lu ñuy wax garizatul jinsiya boo jàngee lu ñuy wax ilmu nafs daf lay jàngal lu ñuy wax gariza jinsiya mu yëg-yëg bi nit di yëg su soxlaa moroom kooku suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko bindaale ak nit faw mu koy soxla ci dundam su wéree yàlla xam loolu nag tax mu sant ñu dencante ngir loolu su amee ñu mën koo def ci anam dagan te bañ koo def ci beneen anam bi ndax saxaaba yi dañoo mus yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war musa wax ni wa fii bidee ahadukum sadaqa qaalu ya rasulallah yati ahadana shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajran qaala araaytum law wadaaha fi xaraamin akaana alayhi wizrun qaalu bala qaala fa kadalika ida wadaaha fi lxalaali kaana lahu fiha ajrun dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa musa wax ni koo xam ni dafa joteeg soxnaam mel na ni dafa joxe ab sarax dañ ko cay bindal tuyaaba am ku ko laaj ci saxaaba yi ni ndax bu ñu jotee suñu soxna am ci bànneex dañ ciy am tuyaaba mu ne leen waaw waaw gis leen tamit ni bu koo xamante ni tamit dafa demoon def ko ni muy amee bàkkaar ci fu mu ko daganul ci koo xam ne du soxnaam nam cee amee bàkkaar su ko defee ci anam bu dagan noona la ciy amee taab saa yu ko defee rek bindal nañ ko comme sarax bu mu joxe moo tax mu ne balaa kadalika fa iza wadaaha fi lxaraam kaana lahu fiha ajrun mu ngi mel ni rek su ko defee ci bu xara am na ci bàkkaar waaye su ko defee ci anam bu dagan am na ci tuyaaba rawahu al muslim ñu gis ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax naan amma wallahi inni la axsaakum lillahi wa atxaakum lahu walakinni asuumu wa aftur usalli wa arqud wa atazawwaju nisaa fa man raxiba an sunnati fa laysa minni dafa am ay saxaaba yu musoon a ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkuñu ko fa kenn ki ni man de dootuma dokkoor damay dëkke woor asuumu dëhri sama dund gépp dama koy woor am ku ne man de dootuma denc soxna am ku ne man de damay dëkke julli sallallahu alayhi wa sallam dégg li ñu wax bi mu ñëwee mu ne leen wallahi amma wallahi inni la axsaakum lillahi wa atqaakum man wallahi maa ngi giñ ne maa leen gën a ragal yàlla maa ngi giñ ne maa leen gën a ragal yàlla te man asuumu wa aftur damay woor di dog foofu dañ cey dégg ni ab jullit dafa war a dëppoog nag dundinu doomu aadama ndax malaayika yi rek ñoom la yàlla jagleel ñu dëkke seen jamono yépp di woor duñu lekk ndax ñoom nuurun ay leer lañu ñoo xam ne yàllaa leen sàkke noona dañuy dëkke woor am ci ñoo xam ne dañuy dëkke julli ñii dañuy sujjóot ba yowmal qiyaama ñii dañuy taxaw ba yowmal qiyaama ñii dañuy rukoo ba yowmal qiyaama ñoom noonu la leen yàlla binde amaa doomu aadama nag dafa war a yemale dundam nag ak dund doomu aadama ni ko yàlla binde moo tax yonent bi leen man damay woor di dog damay julli di nelaw waaye damay denc soxna ku nekk ca ñooñu daal di wàccaat xam ni kon dund gi du noonu jaamu yàlla nag la yàlla wax wabtaxi fi ma ataaka allahu daara al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya ni la yàlla bind nga doo nekk doomu aadama noonu ngay fàggoo sa dund waaye nag bul fàtte nag sa cër ci àllaaxira sa cër ci àdduna na nga ragal sa borom ba mel ni yow tey ngay faatu waaye na nga dund ba mel ni yow doo faatu noonu la yàlla dëppale dund aadama doomu aadama saxaaba yooyu delluwaat gannaaw xam ni kon yonent bi leen gën a ragal yàlla te moom day denc soxna ñoom it ku nekk ñoom jéem koo rey ci anam boobu ndax gis nañ ni it denc mooy sëy mooy tegin bu naturel bi nga xam ni mooy tax nit mën a faj aajoom mën a wàcce loolu yàlla bindaale ak moom ngir mu mën a dal ba du jigee njaaloo ndax su ngeen gisee pays yi nga xam ne ay pays occident lañu ni fa njaaloo tasaaroo ak feebar bi koy joxe mooy ñàkk a denc ñu denc benn soxna du ñu nangoo denc ñaar du ñu nangoo denc ñett te al aalam ko kullu xool nañ ihsaa'u nisaa bi ñu defee seen calcul gis nañ ni nit ñi jigéen ñi dañoo ëpp góor ñi lu baree bari yàlla ni mu xamee nag gis nga ba muy daganal ñu denc ñaar ñett booba ba ñeen yàlla xamoon na fan la taux bi di toll diggante jigéen ak góor te bu benn góor bu nekk dencoon benn soxna ñi ci des dañuy mujj rek bu leen yàlla dimbaliwul lool ñu nekk ci ay kàccoor ay ñaawteef te bu boobaa li koy jur mooy wàcc bind yàlla bi mu ne denc leen benn ñaar ñett ba ñeent dem nañu ba ñoom gis nañu ni ñàkk bee denc moo gën a waral tasaaroog yàqu-yàqu yi te loolu xam ngeen ni mu ngi wàcc bay ñëw ci suñu réew yi ndax ñi ñuy wax ay féministes ñu ngi jéem di xeex lu mel noonu te loolu ba bokk na ci liy jur ay yàqu-yàqu góor bu ne denc benn soxna dina am bu góor bu nekk dencee benn soxna am
am na ñetti jigéen ñoo xam lu ñu sëy ba bañuy dee loolu moom suñu borom moo natte noonu dundin moo natte noonu nim ñu bindee ñun ñu ëpp wuuf te it li góor ñi di dee it gis nañ ni ñoo ëpp lu ñuy dee ka jigéen même pays yi nga xam dañoo développé dem nañ ba gis ni lii dee par bis ci góor mu ëpp lii dee ci jigéen te jigéen ñi ñoo ëpp fuuf luy juddu ci góor ñi kon bu ku nekk yemee ci benn bokk na ci liy tasaare ay ñaawte kon bu leen di mer su ngeen demee ba ami borom kër bu leen mer mu takk ñaar wala ñett na ngeen ci boole ak ragal yàlla gëm ni loolu dafa bokk ci liy rafetal islam bokk li ciy rafetal dund nit ñi bokk ci liy xeex ak yàqute ak ñaawte fii xew ci àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax naan min xayri ma yattaxidu al mar'u fi dunyaahu kay yastaqima diinahu xalbun shakurun wa lisaanun zakirun wa zawjatun saalihatun tu'inuhu bokk na ci li nga xam ne nit ki dina ko am ci àddunaam tax diineem tegu ci yoon mu am xol bu sant yàlla xol boo xam ne dafay bëgg ci lépp lu yàlla dogal ci moom xol boo xam ne day bëgg yàlla waaye làmmiñ woo xam ne day tudd yàlla waaye yàlla may ko soxna su koy dimbali ci diineem yii bokk na ci yuy tax nit ki dundam dal soxna soo xam ne da lay dimbali ba doo xool dara ci biti da lay dimbali ba lépp loo bëgg a gis ci taar gis ko ci moom dimbali sa jëkkër nag bokk na ci foo toll di rafet ci kanamam ba du mën a xool leneen ndax ay bët dafa doy waar waaye boo fexee ba rafet ci kanam moom ci say jikko ci say melokaan ci say doxalin bu du am jotu xalaat leneen wala muy jéem a dem feneen loolu bokk na ci liy jubal ak diineem yastaqima diinahu cheikh naa Cheikh Ahmad Bamba radiallahu an Sëriñ Tuuba mu ngay wax naan zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in bokkoon na ciy ñaanam buy ñaan day wax yàlla yàlla na nga ma may soxna soo xam damay dimbali ci ragal yàlla ak rafetal yow mi nga xam ne yaa aju dimbala waa kon bi zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in lii dañ ko war di ñaan yàlla may góor ñi soxna yoo xam ni ñu leen di dimbali ci seen diine dimbali sa jëkkër ci diine nag bokkul bu julli jotee rek nga ne ko julli jot na su waree woor nga fàttaliku ko loolu yu ndaw la ñëpp ko xam ku ne xam na ne bu julli jotee ñu nodd dangaa war a koor bu jotee ñëpp xam nañu dañoo war a woor leneen ak leneen ci diine waaye sa jëmm yow dimbali ko ki sa jëmm lu koy dimbali ki jaamu yàlla ndax ñun mënuñoo dem bàyyi leen ñoom mënuñoo dem bàyyi ñu ndax hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ñoom ay càngaay lañu ci ñun nit ay càngaay lañu ci ñoom góor muy borom kër bi moom it mu am ay àq yu mu war ci moom mu defal ko soxnaam suñu demee ci alquran ba suñu maam Adama dëkkeeg suñu maam Xawa yàlla wax ni ko uskun anta wa zawjuka xaraf yooyu ci la tënk lépp loo xam ne war na diggante nit ak borom këram buñ ko defee bil aks li ñuy wax contraire ëlbatiwaat xaraf yooyu ci la def lépp loo xam ne war na soxna ci borom këram xëy na waxtaan wi da dul maye ñu tas ko xaraf yooyu wax ko benn bu ne waaye dinañ ko junj rek waaye uskun anta boo ko jàngee xaraf bu ci nekk am na lu mu junj ci sëy boo ko defee bi la aks tamit xaraf bu ci nekk am na lu mu war ci ku jigéen ki ci borom këram buñ ko jëlee ci bee sens am na lu mu ko war ci góor ki ci soxnaam waaye nag ci gàttal rek ñu xam ni jigéen moom ba ko yàlla joxee góor mu dénk ko muy soxnaam daw war ci moom mu dundal ko nag koy dundal di ko wodd di ko dëkkal ndax suñu borom moo ni waskinuhunna min xaysi sakantum min wujdikum dëkkal leen ni ngeen ko mane waaye nag am na ci façon boo xam ni bari na lool luñ koy gis ci dëkkin ak ci woddin rawatina ak ci dundal ndaxte it nag koy jox sa waa kër ñaar téeméer yow kenn nga tundee juróom benn téeméer loolu moom du dund gu maandu te loolu dañ koy gis ci yenn kër yi bu ñu defalee xale yi ba xal borom kër gi ñu defaral ko benn ginaar bu baax yéegalal ko ca kaw moom rek benn xale di ko fa fekk islaam waxul loolu dundal bi moom dafa war a yemoo li ngay dunde la sa njaboot warut de ndax nag kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ni ngay woddoo it nag ni nga war a wodde sa waa kër waaye di jënd ay ballum bassin riche du fanweeri meetar sol ko sa waa kër ñoom bu ñu amee Lagos tabaski ba tabaski lañ koy am ba kori loolu it lu jara seet la ak ñi ma ko war a wax dëkkin bi it sa néeg matelas réflexe yu nooy yooyu def ci climatiseur ak mbàjj yu baax bu dee daa sedd waaye sa waa kër moom niñ ko amee rek baax na yii saa sax booy seetlu ñoo koy wutal seen bopp loolu lu doy waar beneen bi mooy fexe ba yemale kook ay wujjëm góor yàlla bi mu ko santeet mu am ñeent da ko sant nag mu yemale ndax suñ borom sax naan lan tastatiu an taadilu bayna an-nisaai walaw xaristum waaye yemu ca nag waaye dañuy wala tamilu kulla maydin fa tadaru kal muallaqa mun leen a fexe ba yem nag ci jigéen ñi waaye nag bu leen jéng gi nag ba mu ëpp ndax yàlla xam na ne xol moom ndax yéen saa sam sa ba muy séddal nee na séddal naa lépp lu ma am yàlla gis nga ma séddal naa lépp lu ma am waaye sama xol nag moom waaye nag bu mu fés dinaa dégg sax sama papa di wax naan sama maam nee na jigéen ju ne ci kër ñu gën laa nopp ba mu fés nee na nga tiit nee na toujours yaay jur mandaari kër ga mandaari maanaam mooy ki gën a bon ca kër ga jigéen ji ñu nopp ba mu fés nee na def na tiit ndax lu ci bari seytaane mën na koo dugg ba moom jëkkëram a koy jaamu waaye du jaamu jëkkër ko topp maanaam na jaamu yàlla rek lañ koy defal waaye bu ñu ko waxee ci sens boobu da ngeen di am nag déggin ne yàlla rek lañu
lañ war a jaamu waaye bu ñu nee jaamu sa borom kër mooy dab bànneex dañ ci jub soxna si nag moom it am na yu ko war ci borom kër gi moo tax yàlla dikku lu baree bari ci biir sëy jigéen su rafetalee sëyam mooy buntu àjjanaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi naa al mar'atu ida sallat xamsaha wa saamat shahraha wa ahsanat farjaha wa ataat zawjaha fal tadxul min ay abwaabil jannati shaat jigéenu jullit julli juróomam woor weeru kooram sàmm pëyam topp borom këram ñu ubbil ko buntu aljana yi mu duggee ci buntu bu ko neex loolu jigéenu jullit rek la ko yàlla dig muy lu am sol julli juróom woor weeru koor sàmm sa pëy topp sa borom kër ci lu neex yàlla ñu ubbil la bunti aljanna te ngeen xam ne aljanna du lu ndaw ndax ñun ñëpp fa lañ bëgg a dem yàlla nañ fa yàlla yóbbu suñu yaay Aïcha radiyallahu anha sahaaba yi nee nañ mus nañ koo dégg mu ne yaa maasara nisaa'i law taalamna bi xaqi azwaajikunna alayhinna la jaalatil mar'atu minkunna tasmaxu lxubbaara ala xadamay zawjiha bi xaddi wajhiha yaay Aïcha nee na ay yéen sama mbokk jigéen ñi ay bu ngeen xamoon àq yi ngeen ameel seen borom kër yi nee na di ngeen sëgg jël seeni lex di ko fompe seen tànki borom kër yi ndaxte ab lex la jigéen gën a fonk xam nga ni booy defaru sa kanam li nga ciy daj doo ko daj ci sa tànk yi kanam la jigéen gën a fonk ab picc rek bu la daloon fii fu ne di nga fa dem di wër ban chir la moo ci baax lan moo war a dindi di nga ci sonn lool ndax jigéen bu sañoon kanam gi dara du ci ne kon bu demee ba ni seen kanam yi di ngeen jël seen lex yi fompake seen tànki borom kër yi kon loolu ndawul ndax yaa Aïcha nee na kenn ci yéen su xamoon ak borom këram ci moom dina jël ab lexam di ko fompe tànki borom këram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Asma bintu Yazid ibnu Sakan ñëwee ca moom di ko jàmbat naan ko góor ñi bu ñu demee jihaati bu ñu ñëwee ñoom dañ ñoo wax ni buñ ca deeyee kenn du leen sang kenn du leen jullee yàlla dañ di jégal seen bakkaar yépp dugal leen aljanna te ñun ñoo fi toog di jur seen doom yi buñ ñëwee ñooy faj seen dagg-dagg yi ñun ñoo leen di topp ci lu ne di joxe ay ndox ak yépp waaye léegi ñun luy suñu fay yonent bi ni ko jihaatul mar'ati xusnu tabaul seen rafetu ni sëyin mooy seen jihaad ku ci rafetal sa sëy tuyaa ba ñi demoon xare ji am jooju ngay am jihaadul mar'ati xusnu tabaul an abi hurayra radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yaxillu lil mar'a an tasuuma wa zawjuha shahidun illa bi izni koor ni mu neexe yàlla ak ni mu ko fonke waaye jënd jigéen amul sañ-sañu xëy woor rek woor bu dul wooru farata nag xëy woor te du dafa ñaan borom këram digal ba mu may ko ndax nag xoolal su tee moom daa bëgg bu tisbaar jotee yow boo jullee ba noppi moom day bëgg nga sol lu woyof lu nooy sangu ba set xeeñ lu neex toog ci wetam di ko attaayaal bu dee moo ko gënal nag da nga faa war a bàyyi koor ga nag defal ko loolu muy ëpp tuyaaba ci nga dem woor kon ñoom seen ak ndawul bu dee looloo ko gënal nag bàyyi fa koor ga te soo añee nga defi loola ndax loola soo wooree doo ko man waaye su la mayee nag ndigal ci nga woor nga doog a woor bu la ko mayul nag tàgguwoo ko ba waxtu woowa jot mu sant la lool da ngay dagg koor ga dem defi kon daganul ci benn jigéenu jullit mu xëy woor lu dul dafa am ndigalu borom këram soxna soo xam ne it sa borom kër woo na la ci lalam nga gàntal ko seytaane dugg la ba nga gàntal ko mbaa nga koy tëkku mbaa nga koy ñaan lu mu amul ndax nag bari na ci ñoo xam ne bala ñoo ñaan dara dañoo yëg seenub lal li ñuy wax chantage sama nangam ba sama natt ba sama lii ba sama bor ba sama lii sama laa ndax xam nga ni foofa moom xëy na fa nga amee pouvoir yooyu dafa doy waar yu xañ jigéen sens la ko mën a xañ tuyaab loola saxee ci yow nga di ko def te xëy na fajaluñ la soxla boobu mën nga kaa xañ sa bopp te boo ko xañee sa bopp lépp lu yàlla bind rëbb ba karamu lay jég maa nga koy nangul moo tax bokk na ci li may sens jigéen jox ko ay tuyaaba yu bari mooy mu nekk latifa ala saririha nooy lewet yomba jot rawatina ci lalam jigéenu jullit day fexe ba jëkkëram buy jot ci moom daj benn coono du am dara lu koy déranger saa yu ko fekkee rek war a mën a jot ci moom na yomb ba mel ni man mu fekkoon fii kaas ndox mu sedd ma naan bu mu ci am benn jafe-jafe loolu bokk na ci li koy may sens bokk na ci li koy jox tuyaaba ndax bu ngeen gisee ñiy takk sax takkkat yi ñu ngi takk xoolal muus ku mën a jaboot muus du jur mukk benn doom muy indi son ngeen muus du jur mukk benn doom aka mën a jaboot ay fi doom ak i nangam rek ndax kenn ci yéen mus naa gis coggalu muus boo ko ci mos a gis génneel sàllalal sa loxoon kenn mus naa gis coggalu muus muy dem ànd ak coggal ay doom laa wax ay doomam maanaam ak coggal mooy ay doomam yu bari muus muy dem rek ànd ak lu mat fukki doomam yoo xam ne am nañu juróomi fan baa juróom benn fan baa juróom ñaar koo ci mos a gis doo ko moo ne moom li muy jur ni mu baree waaye ndax kenn ci yéen du dégg néeg bu ami seng ngeew kurkur ji dal ca bee miir dal ca bee seng muus bu góor balaa jot muus bu jigéen bi lu ne lay daj seng gi yépp a yàq ñépp a koy yëg moo tax du am mukk doom yu bari doom yi lu ñu bari defal ci sànni ca mbalit ma yóbbul ginnaaw gaaraas yóbbul fee rek ngay di sànni ji ko du barkeel waaye xooli kinaara foo gis kinaara benn doom ko lu baree kinaara bu jigéen su ko bu góor bi bëggee jot kenn du ko yëg fu mu ko fekk danaan nem ba mu faj soxlaam góor dem moo tax kinaara foo ko gis du am benn ngeen delloo tuuti laf ñu wax laftu nazar delloo tuuti xalaat ngeen xool misaal
yooyu rek buñ ko ci takkee dafa am solo jigéen nooy yomba jot rawatu nekkee borom lu am solo la façon recevoir yaa bala ci jigéen di am recevoir gàttan waaye sa borom ko tukki ñëw nga toog fi nga toog rek di xaar mu nuyu la xëccaat mu lu ne yaa nga see dugg ngir bëgg mu fekk la fi nga toog boobu jigéen amul façon recevoir jigéen da koy man yaa ba rek la ci borom kër ñëwee nga yëg ni ñëw na rek war ngaa jóg ba mu xam ne yow mii sa jóg bi moom moo tax am na ci ñoo xam ne sax mënuñu koo def daw jël saag ba foon fii sonn nga nang am nañu ko manul waaye am nañu ko man ku ko manul it jógul ba mu xam ne yow sa façon bii nga def maanaam toilette bii nga def waaye façon bii nga def ndax arab dañ al ishaara takfi lil aaq juñ ju doy na borom xel am na façon bu nekk na nga mane waaye nag ni nemm fa nga ni nii rek di xaar yu ñëw nuyu la loolu moom jigéen di koy def naroo am ki muus de te am xel mooy ki nga xam day fexe ba gañe xolu borom fexe ba gañe ndax yent bi neewoon na ndaw sa ij'ali dunya jannatahu fexeel ba def àjjanaam dund àddunaam muy àjjana na koy defee mu ne ko fexeel ba di ko solal mbubb yi gën a waaye loolu dañ cee ñàkk sens lool bala ñoo sol suñu mbubb yi rafet dañuy am fu ñu def ndax bañ mu tilim bañ di fóot lu bari boo xam ne gan laa boo koy fóot day gaaw a yàq léegi boo egsee rek daal di fëgg weer ci naaj moom mën na koo sax bañ a gis daanaka ba màgg ayib la loolu doy waar am na ci ñoo xam ne ay parfum duñ ko fonk far te yooyu dafa yomba jot soo ko mënta am ndox bul di tàqali ka xet neex baax am solo rawat yéen soo ko dee mën di woyal sax dee ko woyal loolu lépp dafay jot tuyaab fexeel ba xam ñaari maamam mbaa ñett maamam ngay moolum géej may sama jigéen kan maawo ma jigéen kan yooyu ndax Xadija nee na ma bàyyi jonge gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ñi jonge ñi ñooy dugg àjjana jigéen ju jongewul doo dugg àjjana jigéen ju jongewul doo dugg àjjana allahu akbar jazakillahu xayran yaa ndey booy nee na contraire jonge mooy rëy jigéen ju rëy du jonge te ku rëy yàlla nee na rëy man rek maa ko yeyoo ku ko xëccoog man ma diri la yóbbu la sawar te jigéen ju rëy du jonge mukk te sallallahu alayhi wasallam nee na ñiy dugg ci yéen àjjana seen jigéen ñi mooy ñu jonge ku jongewul ni ñuy jongee Xadija nee na nu ñuy jongee mooy dugg ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fii la rasulullahi ayu nisaai xayr xaala mu ne allati tasurruhu ida nadara ki nga xam ne saa ya ko xoolee bët ndax couleur yu méngoo ya muy boole bët ya na nga koy def ba mu rafet waaye nag yow bala ngaa faaru mbaa nga puudaru rek da ngaa am fooy dem boo nekkee sa kër da ngaa war defar say xef anilu puudaru faaru pastel waaye nag bu def yu ëpp de am na yoo xam day dàq nit def ko ba mel ni simbu gaynde loolu kenn waxu ko waaye da ngay wut ay fashion fair yu yem yu simple yu tombé ak sa teint waaye yow nga ñuul comme man dem def bu xonk ba ëpp sa baat dafay ñuul sa loxo ñuul sa kanam xonk déedéet waaye da ngay boole ay couleurs yu méngoo yow da ngaa ñuul nga dem def ay faar yu vert déedéet da ngay def yu yem yu tombé ak sa teint li ñuy wax maquillage bu discret maquillage boo xam ne ku ko xool rek foog mu xoolaat waaye nag nga wut ci nag tuyaaba pour sa borom kër ndax su xoolee rek dina ni man kat ku mel nii gisuma ko ci biir Xadija benn ci noonu ni ñuy jonge beneen bu mu ne wa tuti'ahu iza amara alaaji Malik radiyallahu anhu dafa amoon doomam bu mu maye woon doon waaj a maye muy sëy mu ne ko soo demee nooy def mu ne ko bàyyi xanaa lu ma tere ma bàyyi lu ma digal ma def lu ko toogal yow foo dem yàq ko mën a goo sëy comme da ngay xaar ñu digal la nga def da ngay xaar ñu tere la nga bàyyi yow mën a goo sëy toogal yow mën a goo sëy kenn du xaar ñu lay tere nit koo nekkal da nga koy jàng xam lu mu bañ nga bañ koo def ba du la tere waaye nga xam lu mu bëgg nga necca di ko def ba doo xaar mu digal la boo nekkee nit nag te doo ko jàng doo ko xam toujours ci ay problème ngay dëkk nit ki saa su ne dee ko xool lan la gën a bëgg ba ci ay couleur ba ci couleur yëre am na ñoo xam ne yenn couleur daf leen allergie man gis naa nit koo xam ne nee na ma maam jaara couleur bu xonk du ma ko gisee damay maanaam moom daf ko allergie mënu ko xool yow sa jëkkër jéem moo xam yenn couleur la bëgg bés bu ne yaa ngi yor couleur bu ñuul te moom bëggul couleur bu ñuul bés bu ne nga lal darab bu ñuul baa nga koloo kol bu ñuul te moom bëgg ko saa yu la xoolee du la bëgg xoolaat mais jar na sax boo defee benn couleur tey nga laaj yaa xam na nga koy woowee ku nekk ak na ngay woowee si yow nooy woowee Cheikh na ah waaw su ko defee waaw bokk na ci tuyaaba nga laaj sa borom kër nu mu bëggee nga wooyo kenn du sàllalu sa borom nga ni Cheikh na couleur bi ndax rafet na mu ne waaw ah bii de neex na ma bu subaa nga defaat boobu waaye bu ginnaaw subaa bu ko defaat de da ngay changer beneen couleur nga laajaat ndax bii rafet na mu ne waaw bu subaa nga defaat su ko gënee neex rek dina ko xoolaat donte ñoom du ñu xool nii sax jàkk waaye dañ lay xelmat nag dañuy xelmati nag am nañu lu ñu bëgg noonu ngay def di def ba gañe ko ci ay couleur nga xam ne yow di nga xam moom yéen couleur la gën a bëgg ndax ci ñun ñii di jigéen sax ku nekk am na danga naan man rose mooy sama couleur nga gis koo xam danaan rose fuchsia mooy ñii naan man bleu ku nekk ñun am na couleur boo gën a bëgg pourtant ñoom tam noonu lañ koy yéege góor it noonu la mel góor sax a ci raw ñoom ay couleur daf leen di frappe yooyu nga jéem koo xam ba gañe ay couleur am nag saa yoo jënd yëre fexeel bi bàyyi ci xel waaye yow du xool sa choix rek bi couleur am a neex rek te yow xamoo ki tax ngay sol neex na comme déet yaa ba ci day des de Khadija boobu bokk na ci benn ni ñuy jonge beneen bi mooy nga fexe ba sàmmal ko sa bopp nag du rek bañu sëy ak beneen góor bu dul sa jëkkër loolu moom dañ ko dépassé maanaam baatu njaaloo moom dañ ko dépassé waaye nag bay suñu borom naan waqar na fii wala barbar jaahiliyat am na lu tax aay ko dégg sax andi fall yàlla na ko yàlla dolle naa koo dégg def mu leeral ko bu baax mu sedd sama xol ñun ñii taxuñu muy wax taxaw di wax nit ñi ñu dégg génn sa kër ñëw fii wax nit ñu leen jariñ seen taxuñu ñuy sax leen ci biir kër waaye xol li saw yaram ba ku la gis bàyyi la xel wuññi sa der bàyyi sa yaram ci biti ku la gis bàyyi la xel loolu njaaloo gënu koo mag ndax lu tax da cey juddoo te ko sabab mbir lu ca sababu yaa ko sabab te bàkkaar bu mu ci am di nga am
toll sol lu danga lu yaraax fis ba mel ni ku la gis rek ni waat la nii xemmeem la su ko mënta am ci yow it keneen ku mu ko amal am nga ci yow bàkkaar bu toll ni boobu kon loolu njaaloo tegal sa bopp sa borom kër du fekk ak keneen kese waaye mazhar bu dëppoowul ak diine ku ko def jigéenu jullit moo xam xet la moo xam melokaan la moo xam waxin la sax ndax yàlla nga naan fa yatma alladi fi qalbihi maradun fala taxdaxna bil qawl fa yatma alladi fi qalbihi marad di wax di jengulu ci loo xam ne du sa nature tabiiyan meloo noonu waaye da nga koo def pour xëcc nit yaa ngay def fii ay bëñ di ko siiñ ba xawma ba ñëwee ñu def fii noonu di ko siiñ ba bëgg ku ko gis yaa ngay def ay yu kenn xamul yaa ngay def fii moom daal yu kon xamul yoo xam ni maanaam boo koy xool sa du rafet ndax lañ ciy def mooy xëcc ay góori jàmbur rek di leen fitnaal al fitnatu naimat la'anna allah man ayqadaha fitnaa ngay nelaw yàlla rëbb na képp ko yi yooyu bokk na ci ni ñuy jongee booy jonge daal jongeel ngir sa jëkkër ngir sàkk yàlla ngir moom lu mu la bëgg rek xeeb ko saa yu la gisee na ni li mu njëkk wax mooy nag kii daal li ma ko yeex a jël moo ma naqari li ma ko yeex a am kii daal su ma sañoon naa ko am at yu ëpp lii ma ko am toujours góor nay am fexeel ba sa jëkkër di am loolu ci yow waaye vraiment su ma yëgoon ba may tànn ma xoolaat ñaaw mu defaru diw daal jabaram ji ni mu silwisé góor dégg may toog sa kanam naan jabaram ji ni mu toog ni mu neexee moom ni mu silwisé moom daal nangam la woowee borom këram yow nga toog rek naan moom de moo ko tal moom daa ñàkk fayda nangam da koo am yooyu moom jigéen di koy wax sa xol dafa jeex ay yooyu la ñuy wax da koo tal man di taluma ko nangam yooyu yëpp borom xol bu jeex rek ko koy wax saa yuñ ko waxee yow na doon leçon ci yow bésub keroog def ko loolu bokk na ci jonge bu rëy diw de moom tey maafe la togg daawa togg maafe fexeel ba bu subaa moom maafe yàpp saf lekk ci ba suur waaye nag bu lekkee maafe ba pare bu ko tegal ataaya ci saasi de gerte ak ataaya ko doy waar ndax xol yi léegi mais da ngay xool yi bokk yi nag nga leen di boole maafe moom defe naa xat yi meew bu sedd moo ciy baax ko defee mu géré yooyu dafa jar a xam waaye nag di jabbasi rek di boole ay yu am graisse nga boole ko ak soow yooyu dafa jar a xam bokk na ci jonge ci façon ni ngay xamee solo nga xam lekk yi lu ñu war a boole ndax góor ñi moom xamuñ ci dara dañuy toog rek bari na ci feebar yu leen di dal ay ulcère ak yëpp jigéen ñi leen saaf ay ceeb def ci ay poobar ay kaani ay xorom ay yu woowal ko ba moo koomu nag seen biir yi day metti rek ñu am ay ulcère ñoom xamuñu ci dara ñu xiif rek lekk mais yow mi jigéen nag del dem sa morom yi nag waaw ak di laaj nag yi baax nag yéen dessert ñoo gën guddi yéen dessert ñoo gën bëccëg yéen jus ñoo gën guddi yéen jus ñoo gën bëccëg yooyu yëpp xam naa dinañ ci ñëw beneen bés boo xam ne mu ngoog di wutale repas yi macha allah yal na yàlla guddal sa fan macha allah yaa ñu jàngal yooyu yëpp say tànk la ñuy jaar nee na ñuy changer plat yi wax na dëgg waaye bés bu ne ceebu jën rek ndax moom ceebu jën la bëgg na leneen de boo ko tegaloon mu lekk mais del changer plat yi luy soppeeku dafa baax ci nit dafa bëgg changer yooyu nañ ko fonk am solo la bokk na ci doon waaw moom moo ma ko laaj ca allah waaw ak tamit di xàmmee toilette biir néeg ak toilette ëtt ak jëfinu biir néeg ak jëfinu biir kër dafa am solo waaye boo nekkee ci ëtt bi daa am noo war a soloo ndax ku ñëw accepté la nga nekk nit koy wax ci tubaab ku acceptable naa noonu lañ koy waxee maanaam ku la gis rek xam ne vraiment yow mi bëgg na laa jege ndax ni nga soloo sa yaram sol nga ko sol yiw bu dal bu tey ku ñëw nga mën koo recevoir waaye ku ñëw rek nga daw fomp fii waddoo beneen sër xaw la war gan gu ñëw nga ni xaaral ma ñëw dem sëlmu yooyu dañ ko romb maanaam yooyu defe naa jigéen ñi ñu ngi koy bëgg a dépassé ndax légos yi dañoo yomb xartum yi dañoo yomb yeneen ak yeneen dañoo yomb saa yu xëyee sangul ba set mel noo xam ne gan gu ñëw rek nga mën a dugg ak moom dalal ko nuyu ko soo waree sañse ci kër gi it am na noo war a sañse waaye sol grand bubu boo xam ni fële la cat la yem muy buubu rek di ànd ak yow di tilim ñun dëkk yi dañoo développé wul maanaam yenn yëre yu buubu yi duñu arrangé ndax lu tax duñu arrangé mooy loolu romb mu xëcc xëy na sax du am sobe waaye maanaam yëre bi day gaaw a màgget da ngay sol yu kër gi yu yem yoo xam ni ku la gis daal xam ni yow li nga sol solinu kër yi sooy génn it am na noo war a sol waaye boo duggee ci biir néeg it waaye dugg sa biir néeg tàmm muuraay ba booy nelaw sax piqué fii mbaa nga jël fulaar takk sa bopp bi ba mel ni kuy waaj a xeex jigéen ju mer day musóor goo xam ne fii la koy takk musóor goo xam ne kenn du xam looy nuróol nga wërdoo sër bu tala mbaa nga sol blouson mbaa nga sol timino te war a tëdd ak sa borom kër loolu du solinu biir néeg toilette biir néeg jigéen da koo war a xam da nga war a boole yu ànd sol yu oyof sol yu nooy la lamb rek daj Xadija nee na boo mu nee sax lal dara bu weex moo gën defe naa loolu moom nit ñi sax dañ koo tàmm dara bu weex yi marché boo demee fa bare jigéen ñëpp xam nañ ne léegi lal lu weex day indi foo ci fanaane boo xëyee sa mbir day leer ay dara bu ñuul dara bu njaxas la xaw la dem ci tëyër ba mu boole ay légos yu bare ñawal nga dara fanaanukaay mooy lan dara fanaanukaay bu set la war a doon bu nooy waaye dara yi ñi xewal nga xam dañ koy boroodee def ci ay suwaat nga xam ne booy tëddee tuuti da ngay ñaq da lay déranger yooyu du pour fanaanu dara bu nooy ngay wut bu set bul tayal ci fóot donte ñaar nga ci am wala benn nay set moom saa yoo ko aajo woo na mel ni mu war a mel waaye nag bul tëdd sol yu diis de wala yu xat yoo xam da ngay nekk di dindi ay bouton rek jëmale bu kenn xamul bouton yi buñu bari waaw yooyu très bien yooyu yëpp naa ci biir incha allah waxtu bi ñaata la waaw liñ des ci waxtu li ñu desee ci waxtu du bari incha allah moo tax ngeen mën ñoo may ñu àggal incha allah waaw bouton yi warul bari waaye bopp bi it bul di ko musóor da ngay muuru ci biti pinge doy na sëkk xasee dugg ci biir néeg bi bopp bi dee ko muuri nag waaye del lettu yu bees del afroi nag ba mu rafet takk nag def susu nag waaw def susu ba mu rafet wàcce fii sax nag bu ko aajoo nag waaw wàcce waaw da koy gis waaw am na ay per yu sew yoo xam ne dañ koy kepp nii am na ay per yu rafet yoo xam ne xale yi dañ koy kepp nii dama koy gis xale dañ koy kepp ci seen karaw yi per yu rafet dañ koy takk nii ci seen catu karaw yi muy wàcc waaw te def fii lu rafet fii ci gannaaw nii di def nii
da cee am solo waaye nag yenn saa man damay gis sax nga dem di fay létt man damay dem di fay létt am ku ma ne waaye jaara looy fay ay létt bés bu ne yow da ngay muuru rek damaa mer keroog dama koy reeba yaa ngi ma mere ko lu tax may léttu man may sa létt yi kenn du ko gis man laa xaw la wala yow benn yaa ngi sama moroomu jigéen nga gis nga ko ñaareel bi sama borom kër moo tax may létt damay fay pour létt ndax sama borom kër dama bëgg su gisee ci biti ay létt xam ne am na yu dàq yooyu biir këram bugguma mukk mu defee ni man dama néglige sama bopp ba sama karaw dama koy toppatoo dama koy traité dama ci jiw lu nekk pour bëgg lan ndax yéen saw sax nee na ihya usaam dundal karaw sax waaye damay muuru rek létt rap par rap am na ci ñoo xam ne bu ñu dee seeni muuraay létt yi nañu rappé duñ ko raxas ak muuraay nga xam ne boo ko dëkkalee ci sa bopp muuraay nga xam ne boo ko dëkkalee ak tàngaay bi ñu ne ak ndox mi nga ciy sotti saas na nga dëkkal ko ca pare yow doo ko raxas ak shampoing doo ko raxas ak saabu bu mu set doo ko diw ngir mu liis doo ko afroi doo ko létt yu sew waaye damay muuru rek dafa fi ñaari mëgg wala bu événement amee yaay mu jël létt ndax yow da ngay muuru rek pour lan gis nga jigéen saa yu léttee létt yu bees kanamam day bees xam ngeen li ma wax saa yoo léttoo létt yu bees sa kanam day changé te leen létt rafet comme ni ngeen ko daan defee yokku la xam naa ne moom ngeen def sax waaye fa zakir fa inna dikra tan te leen létt baax liisal seen karaw bu mu afroi bu mu liis donte du ngeen ko yokk nag waaye nag bu leen ko yóbbul de waaye fu ne nii sa bopp bi rek def ay baram mel ni warga yooyu moom doy waar la te it daa am benn xale bu jigéen bu ñuy wax benn xale bu jigéen boo xam ni da doon sëy koy yeb xam nga ñun fii booy sëy ñi dañuy ne ay bool ne ay paan ne ay kol di ay cin lu ñu di ko ni moom lañ lay yabe bu njëkk suñu aada ñu wolof yeb du woon loolu jamono mel ni ba léegi matériel yóbbu ñëpp waaye yeb moo doo amoon xale bu jigéen bu toll am koy bëgg dama ko yebal Xadi sama xarit te xam naa ne Xadi baax la su demee ma yaayale ko Xadijatu xam na lu tax ma yebal fa sama doom ko defee am na lu mu ko mën a wax loo xam ne man duma ko ko loolu moo doon yeb layale koy wax yoo xam ne mënu ma ko koo wax jëm biir néegu sëy yu mel ni yi may wax ak yéen ndax nag yi may wax ak yéen yaa ndey booy defe naa ne amul islam bañ alhamdulilah ndaxte islam it nag sëy dañ ko war a jàng ndax loo war a dund am ci tuyaaba soo xamul lu mu doon la taqfu ma laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika anhu mas'ula yu am solo waaw Sayyidat Aïcha yooyu da ci daan dugg bu baax a baax a baax alhamdulilah mu ngoog yu mel noonu kon waaw yooyu dafa jar a xam ndaxte nag nit ki lu muy teg loxoom ak bëtam ak làmmiñam xolam di ko bëgg di ko gëm da koo war a xam ndax est-ce que nii la mën na laa dugal ci naka dul noonu te bu boobaa du mën na jur leneen te loolu la ñuy bañ dal lépp loo xam ne teel nañu suñu àdd ak moom ba muy dem muy alxaaris ibnu amr maliku kand ba muy yeb doomam ja ummu iyas bintu awf daf ko waxoon ne law istaghnat imraa an zawjin li karamati abiha la kunta aghna an-nas an dhalik lakin li rijali xuliqna kama xuliq lana ñu ko bu fekkonte nit ki day doyloo kër baayam ndax teraanga dina doy sëkk nga toog seen baay ndax lépp teraanga waaye nag yàlla moo bind góor ñu ngir ñun bind leen bind ñu ngir ñun sëy daa mënta ñàkk rek waaye bu doon teraanga ngay wuti baa tedd nga mbaa kër gu rafet baa dund bu doy nga toog sa kër baay waaye nag yàlla bind góor ñu ngir ñun bind ñu ngir góor waaye mu ay bu nayya ay yow sama doom si ñu ko yaa ngi dem innaki faaraqti baytika ila wakrin lam taarif tey da tàqalikoo nga kër tag moo xam ne joo màgget ba day mi dem kër goo xam ne xamoo leen xamoo seeni jikko xamuñu teyit yaa ngi dem wa qarnin lam ta ci beneen nas yeneen i nit yoo xam diinuñu la xamuñu say aada sax boo def laak yow xam yëpp ay yoo xam ñun yaa ngi kër pap dem yeneen kër fekk fa yeneen i tàmm fekk fa yeneen i maam fekk fa yeneen i rak fekk fa ñeneen i nit loolu rek dèjà jaamu yàlla lu rëy dund ci beneen famille boobu bokkalul aada bokkalul xeet lenn dul maam aadama ak awa loolu rek jihaad rëy la ku ci góorgóorlu mën nga ci am àjjana mën nga ci am at baax nga ci baax loolu rek dafa ndaw mu ne ko loolu yëpp a ngi lay dal waaye nag soo demee fa kuuni lahu ammatan yakun laka abdan soo demee na nga nekk ab jaamam bu jigéen mu nekkal jaam waxtazi lahu xisaalan ashara fukk yi dalaa lay jox comme yóbbal comme yàpp soo demee na nga ko wat mu ne ko bu njëkk bi ak bu ñaareel bi mu ne ko àndal ak moom ci doylu fa suhbatu bil qanaa àndal ak moom ci doylu waaye ñëw sa kër borom kër néeg boo dem xoolal ba fa ne dikk wax ko sa borom néeg boo dem xool armal ba fa ne boo ñëw wax sa borom kër fekk amuloo ko loolu rek dasa day indi baax day xam ne cëram mooy li mu am bu ci muñee rek suñu borom mën na ko mu ne ko àndal ak moom ci doylu ak rafetalil toppin ak déggin ni ngay déggee li mu lay wax na nga ko rafetal ak ni nga koy topp mu ne ko bu ñetteel bi ak bu ñeenteel bi mu ne fa tafaqudu bil maw'idi aynihi wa an fexeel ba wattul ko bëtam mooy li ma doon wax sànq bëtam ak bakkanam kuy xeeñtu na xeeñtu lu neex nam parce que xeet léegi dañoo bari loolu te yomb soo ko mënta am deel dëkkoog ndox baax nga maytul ko it bëtam bët mooy li ma doon wax sànq ku la xoolee na nga nekk nit koo xam ne ku la xool bàyyiwaat la set boole yu ànd ni ko juróomeel bi ak juróom-benneel bi nga maytu waxtuy nelawam ak lekk waaye ku soxla sa borom kër rek heure bu mu ko mën a soxlaa nga ñëw ni diw uyul wala dama woo sa papa dama woo sa nangam te ñàkk a nelaw yu doy day indi xol bu nag nit bu ay nelawam doyul xolam day nag ku ne war ngaa xam ne am na waxtu woo xam ne wii waxtu nelawam la ku koy seet na xaar ba mu jara xam la ak waxtu lekk waaye ndax da ngaa xiif ndax xiif nga ni ñu koy waxee waaw nee na ñoom pël yi boo leen ko waxee ndax da ngaa xiif ndax xiif ndax ma jox la nga lekk déedéet xamal heure yi mu war a lekk nga indil ko li mu bëgg nag lekkee alhamdulilah bu lekkul nga xam daa xiiful waaye ndax ma indil la bari na ñoo xam ba leen ko waxee juróom-ñaareel bi ak juróom-ñetteel bi mooy nga wattul ko alalam sàmmal ko këram jabu alalam ko toppatoo di ko defal waaye lu la indil nga yàqoon na juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi bul ko mooy ndigalam bu la santee na nga def bul siiwal tam secret booy siiwal secret mën na laa jàpp te bu la jàppee seen ànd dootu la dénk dootu la
la wax te li gën a naqaril ab ànd mooy ànd ak nit te xamuloo ko dara koy waral mooy la waxee dara dégg ko feneen bu yàggee ne dëgg yàlla dootu la dénk la wax day naqaril ànd nit jigéen dafa war a nekk secrétaire du jëkk ko dénk di ko wax waaye moom muy garde ay bari na looy dox benn jigéen ñi ngay gis boo toppee seen ginnaaw day li ngay dégg ñu di ko wax day ëpp tay nopp te loolu yàlla da ko xaraamal ni ngay ànd ak borom kër ni ngeen di nekkee lam la def ak lam la wax nga ànd ak sa morom école ba mbaa ca marché ba mbaa ca feneen wax loola ba ngay àgg fekk na loolooy jóge déedéet loolu du jóge de nii laay def nii laay wax nii laay nangam lépp li ngay xewal ak sa borom ko siit ne nga nekk ko wax loolu doy wax yooyu nañ ko mo saa yu ko yëgee rek na la bañ a wóoloo te bu la wóolootul sa dund ak tàmm daana moytu lit saa yu bëggee yow nga mer nit ku ñëw di mbuusam di bagaasam ngir bëgg kër tey kër gi ñu bëgg ngay fuuñ di rajax di duma xale yi di fël bang yi di fël paan yi te moom tey daa indi ay mbuusam gàddu góor ñi moom fooy gis ñu gàddu ay mbuus commencé di fop xale yi di teg rek xam ne jàmm lañ bëgg teg indi ay mbuus ay lu ne ci mbuus yi fop xale yi fii nangam yow nga naan yaa ngay fuuñ yaa ngay fël paan yi yaa nga tem nga doo xale sax yooyu dafa doy waar su ñëwee pour bëgg rek yow bëggal su amee la naqar sax denc ko ba wax ko jox waaye su ñëwee ngir kanamam soppi ko ndax am na nu ñuy mel it yenn saa yi bu ñëw duñu indi benn sëriñ dañuy ñëw rek falax yéeg daal di teg seen bunt sax boo deful ndànk jàpp seen ñaam ndax nit tamit dafa nekk nit yàllaa ko bindandoo day am ay xaalaat yoo xam day soppi nit dafa nekkul benn yenn saa day am ay problème si biti nag su ko indaalee yow xamal ni tey kat kii ñëwul pour bëgg yamaleel nag sa mbégte kon ree ji yamale ko melokaan yu yamale dalal nag ba xam lu tax lii lu ko waral loo ca mën nga def ko ci ba loola daj waaye ki ñëw nag tey di melokaanam woowu yow nga ne fay tàppanteeka xàqataayaka am na ñoo xam ne ñu gaarwaale sax di wax yoo xam ni moo daa mer di moo daa nangam di bu mu dégg la kii yooyu doy waar yàq ab ànd yàlla ci yàlla na nga nekk koo xam ni kuuni asadda naasi lahu i'zaman yakun asaddahum lakram na nekk koo gën a teral ci nit soo ko defee mu nekk koo gën a màggal ci nit moo yow di nga nekk koo xam ne yow la gën a teral na nekk koo gën a màggal ci nit moom dina nekk koo xam ne yow la gën a teral loolu am solo la comme waxtu wi day li ci des dafa bariwul dañuy indi yéen yi kon dañuy comme li des ci waxtu wi bariwul dañuy yamale fenn rek xam naa kon bokk na ci melokaan yi tamit fonk sangu guddi ngaa tëdd rawatina boo waree tëdd ak sa borom ndax mag ñi dañ daan naan sangu guddi baaxul waaye serviette yi bari yi léegi ak peignoir yi bu leen ndox mi la ñuy bañ mu topp leen du leen topp boo sangoo pare nga mapp boobu ko man mos naa gis man dund naa loolu tàmm sangu guddi benn bis maître bu woo ma ne ma soxna Jaara sangu guddi moom da nga ko bëgg loolu waaye day tax sa jëkkër gaaw a dee ma ne ko lu tax mu ne ndox yi bu ko toqee ndox yi ngay sangu ne ko serviette yi dañoo bari lool ak yi peignoir yi damay mapp ba set wicc mapp ba set boobu bu dee loolu lañ ciy bañ alof moom daa bari ay yu muy wax yoo xam kenn xamu ko te nga mapp rek ba set wecc comme loolu lañ ci serviette yi moom dañoo bari lool ak waar fakal la boo demee ci marché gu jaay bi moom lépp fa am nga mapp ba set borosu fonk soccu nag sallallahu alayhi wasallam naan law la an ashuqqa an ummati la amartu waak xabla kulli salaat ma bañu woon teg sama askan wi coono dinaa leen digal ñu socc balaa wax julli socc day leeral wax benn day tax booy wax day leer day leeral bët day sàmm ay bëñ day neex xetu gémmiñ boo paree na nga jël paddaan fepp yooyu sa bëñ fa fanaanee day jur lu wolof di wax gereñaan feebar la boo xam ne mooy jur bëñ buy mooy socc ba pare te borosu wa galax fepp bant yooyu bu fanaanee gereñaan lay jur gereñaan day lekk bëñ bu lekkee bëñ bi day bënn te bu bënnee moom ba boroso pare da ngaa war a boo socc ba da ngaa war a bant yëpp dañ ba set laal nag ay par sedd te bañ a laal yu tàng sangoo guddi par sedd ngay laal oyof trop ko defee Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bind benn téere bi wasiyatu pend dénkaane boo xam ne ko dénkoon pend ju benn rakk yi soxna sa rakk papam soxnaam nga wax pend ju waaye dénk ko moom rek de waaye bépp génn mu nga naan laa tarumi taata allahi bila taat zawjiki attaqi zil ula ne yow jigéenu ju sax takk rek jaamu yàlla te jaamu woo sa borom kër waaye nag di ragal yàlla attaqi zil ula ndax nag laa taat ma'siyati xaaliq kenn du jaamu ki ñu bind bay mooy aj bind waaye boo koy topp nee na nga topp ci li neex yàlla waaye bëgg ay taar yoo xam ni fa zayyana lahum daal am ay taar yoo xam ne taari seytaane rek lu seytaane la rafet ak nit ñi xamul sa jëkkër bëgg nga di ko def naan jigéen def foo ma ni nga koy waxee neex na yàlla xaw ma neex na jëkkër waxee na waxul loolu de dañu attaqi zil ula pour sax jaamu sa borom jaamu yàlla maanaam fanaane julli fanaane koor rek sa jëkkër tëdd di la xaar ngay julli rek ba suba sa jëkkër tëdd di la xaar rek yow bëccëg bi yëpp ngay woote tàggoo yooyu doo am tuyaaba de jëkkër tëdd moom ngay julli ba mu tëdd di xaar loolu moom bàkkaar nga waaye du tuyaaba mu ne wal ta'lami anna jihaad an-niswat fi ta'ati al-azwaaj duna miryat mooy xaddi benn bi waxoon ni jihaadul mar'ati xusta baax mu ne na nga xam ni jihaad ci jigéen mooy topp borom këram du amul benn wéran jihaad yéen mooy rafetal topp borom këram amul duna miryat amul benn wéran fa xaysuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mat ne bépp jigéenu julli boo xam ne borom këram gërëm na ko nee na yàlla gërëm ci xéewal jigéenu julli faatu borom këram kontaan ci moom gërëm ci lam daan def moom dëppoog lu neex yàlla nee na yàlla dina ko gërëm dina ko yërëm ci xéewal amma isa lam yarda anha abadan bu fekkee moom nag bégul ci moom gërëmu ko fa laysa yarda allahu anha sarmad bu fekkee sa jëkkër gërëmu la bégul ci yow ci lu neex yàlla loolu lu mu loon def loolu defoo ko nee na yàlla nee na du la gërëm sarmad dan du la gërëm mu ne faalami wal ta'lami bi anna kullu ma sadar li wajhil jalali lépp looy def ci joggi sa tànk te defoo ko ngir yàlla nee na fa hadar cher bu ñu jëri rek maanaam amul njëriñ cher bu ñu jëri kenn mënu caa jàpp dara wala maanaam jëf dara te li ngay jëf dëppoowul ak lu neex yàlla hadar aba an ma rek faalami annahu la yanju ahadan min adabillah hatta yatah arba'ata ashya al kadhib wal kibr wal bughlu mu ne na nga xam ne kenn du mucc ne yow jigéenu julli faalami yow jigéenu julli na nga xam ne kenn du mucc ci mbugalum safara lu dul dafa bàyyi ñeenti wax lu dul dëgg rëy nay ñaaw fa gaaw a gaar da yii ko bawul na la wóor mënoo mucc ci mbugalum kon taanam vertu mel na ni gudd na waaye alla ci wax daal mooy nisaa'ukum min ahlil janna daal alwadud la yent bi wax ñi dugg àjjana ëllëg moo jigéen ñi joñe ñu joŋe nisaa'ukum min ahlil janna alwadud ñu fexee def yent bi waxoon huwa jannatuha wa naaruha yow luy jigéen yaay àjjana moom sa borom kër waaye yaay axiru daawaana alhamdulillahi rabbil
alamin. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala. bul fàtte abonné bës kolos bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.